أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد كله وله الملك كله وبيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله الذي وسع كل شيء علما ورحمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen balu xaq tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal. ñu ngi ñaan sunu boroom bis bu sell bii nga xam ne mooy sangu besi lépp lu ñu ci jëf ci lu baax mu fulal ñu ko te nangul ñu ko lépp lu ñu ci jëf ci safaan mu jéggal ñu ko ba soppil ñu ko aw yiiw loolu yomb na yàlla. mbokk yi xutba bii nga xam ne ci arab lañu ko bind moom la ñu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a jariñoo tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane xaajatul muslimina ila rahma wa tarahumi fi ma baynahum yittewoo gi nga xam ni jullit ñi yittewoo nañu ko yërmande yàlla subhanahu wa taala ak yittewoo gi nga xam ne jullit ñi yittewoo nañu ko yërmande ci seen ay diggante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jullit ñi boo leen di xool yaa ngi leen di xàmmee ci seen yërmante ga. jullit bu ne ëmbal yërmande mbokkum jullitam. jullit ñi boo leen di xool yaa ngi leen di xàmmee ci seen soppante ga. jullit bu ne ëmbal mbokkum jullitam cofeel. jullit ñi boo leen di xool yaa ngi leen di xàmmee ci ñeewante gi nga xam ne jullit bu ne am na ko ci mbokkum jullitam ba day mel ni daal benn jëmm ju ànd ak ay cëram. benn cër bu ca jàmbat dana woo mboolem cër yi ca des ci ñàkk a nelaw ak siburu. xam ngeen ni mbokk yi nit bu bëñam doon metti rek fi ne bët yi dana ko jàppale ñàkk a nelaw ndax bëñ yuy metti ak nelaw ànduñu. nit bu bëñam doon metti rek biir dana ko jàppale ñàkk lekk ndax bëñ yuy metti ak lekk ba suur ak naan ba màndi ànduñu. nit bu bëñam doon metti tey rek tànk ya dana ko jàppale ñàkk a doxi ndax mettitu bañ ak doxi dem fi nga bëgg a dem fépp ànduñu. kon jëmmi nit benn cër bu ca feebar cër yépp dañuy maase jàppale ko ba mu jóg ca. jullit ñi nag misaal moomu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wanee lu ci dal ab jullit yépp dañoo war a taxaw ci wetam ba mu teqalikoo moom. tey nag mbokk yi ñu bari ci jullit ñi wala ñenn bala ñuy xëy am mbégte mbaa seen xol sedd ñu déggub jullit ciw mitiit mbaa jafe-jafe mbaa xat-xat. xebante bi bari na lool weddante bi bari na lool tey xastante bi bari na lool xaccoo bi itam bari na lool. te moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yaroon sunu maam yu sell ya di sahabatul kiram ci ñu bëggante ci seen diggante ba yàlla nett loolu ci alquran wax ni ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. ñoom dañoo taroon lool ci yéefar yi bu ñu waree xeex ak ñoom bu ñu waree jàppante ak ñoom waaye dañoo yërëmante woon lool ci seen diggante ya. tey nag mbokk yi rayante bi bari na lool ci àddina bi rawat na suñu réew. saa boo xëyee ñu ne rey nañ nit mbaa rey nañ ay nit. tey ji mbokk yi xëccoo bi bari na lool weerante bi bari na lool. ñoo ngi tàmbali suñu kàddu sax ci tiislu ak a massawu mboolem sénégalais yépp ci tiisu metti wi nga xam ni moo dal askanu Sénégal wépp ca hôpital boobu ñu tudde Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ca dëkk bu sell boobu di Tiwaawan. ñu jot xibaar ni fukki nit ak benn dañu fa faatu di ay ndaw te la leen yóbbu mooy ak lakk. ñi ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala nag tiis woowu métit woowu
yàlla na ko yàlla na yàlla may seen ay wayjur xol buñ ko mën a muñee yàlla na yàlla may seen ay wayjur wutal leen leneen ña dem yàlla yokk ci ñoom yërmande te tiis yu mel noonu ñoo ngi ñaan ci sunu borom tabaraka wa taala yàlla bu mu amati ci Sénégal gi yëpp yàlla bu mu amati ci àddina bi yëpp kon yërmante daal lu am solo la insha allahu taala dana fee ci biir xutba gi ñu tàmbalee ci turu sunu borom tabaraka wa taala yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefam yi àddina ak alaxira di sant yàlla mi nga xam ne mbooleem cant yëpp yàlla moo ko moom ñoo ngi kañ sunu borom tabaraka wa taala yàlla mi nga xam ne mbooleem nguur yëpp moo ko moom ñoo ngi màggal sunu borom tabaraka wa taala yàlla mi nga xam ne mboolem yiw yëpp li baax lépp mi ngi ci loxoom ñoo ngi bàkk sunu borom tabaraka wa taala yàlla mi nga xam ni mboolem mbir yëpp ci moom lañu ko war a delloo ñoo ngi toroxlu ci kanam sunu borom tabaraka wa taala yàlla mi nga xam ne xam-xamam ak yërmandeem daj na ci lépp maa ngi seede ne amul benn yàlla bu jaamu ga di jariñ ñàkk gaa jaamu ga di lor ku du Allah duñu ko bokkaale kenn duñu ko bokkaale lenn maa ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu sunu borom la di ab yonentam bu mu yónni ci nit ñi muy yërmande ci mboolem bi def yëpp amma ba'd fa ya ibadallah innana ma'ashira almuslimina ala ikhtilafi alwanina wa ajnasina wa buldanina wa a'marina fi hajatin kabiratin ila an natarahama fi ma baynana kathira mbokki julit yi wuute gi ñu wuute ci aw melo kii ñuul kii xonq teewut ñu aajawoo yërëmante ci sunu diggante yi mbokk yi wuute gi ñu wuute ci wàllu xeet kii ni man séeréer la kii ni man wolof la kii ni man pël la wuute goog gépp teewut ñu aajawoo yërëmante ci sunu diggante yi mbokk jullit yi wuute gi ñu wuute ci réew yi ñu dëkkee kii ni man Maroc laa dëkk kii ni Mauritanie laa dëkk kii ni Sénégal loolu lépp teewut ñun jullit ñi ñu aajawoo yërëmante ci sunu diggante yi mbokki jullit yi wuute gi ñu wuute woo ci wàllu ay at kii am fukki at kii am juróom-benn fukki at kii am ñaar fukki at ak wuute googu gépp teewut ñu aajawoo yërëmante ci sunu diggante yi aajawoo gu bari lool wa an yarhama ba'duna ba'dan kathira mbokk yi ñenn ci ñun de dañoo aajawoo yërmandek ñenn ci ñun ci lu bari lool ñi am doole ñi néew doole aajawoo nañ seen yërmande ñi am wér-gi-yaram ñi wéradi soxla woo nañ seen yërmande tey ñi am alal ñi ñàkk soxla woo nañ seen yërmande wa an nakuna min arrahama kon war nañoo góorgóorlu bay nekk di bokk ci ñi yërmante ko am wér-gi-yaram ba ci ki yàlla muuri bëtam sax soxla woo na yërmande njàccaar bi nga xam ne mi ngi xool ndax moo ko war a moytul kàmb yi moo ko war di jéggil tali yi moo ko war di moytul bépp daase mag ñi ndaw ñi soxla woon nañ seen yërmande ndax ñoo leen war di yar def ci ñoom yar bu baax ba nga xam ni lii xew tey di rayante bi lii xew tey di ñàkk kersa gi ñàkk teggin gi na ci mbedd bi man feetu xoo wa an takuna xulubuna mali'atan bir rahma mbokk yi kenn ku ne ci ñun dafa war a wut ab yar te yar ci boppam ba def ab xolam mu fees dell ci yërmande lu mu tanee nit man koo daal di yërëm bu ko yàlla joxe alal mu man cee yërëm ñi ñàkk alal bu ko yàlla joxe wér mu man cee yërëm ñi wéradi bu ko yàlla joxe kattan mu man cee yërëm ñi nga xam ne dañoo ñàkk kattan id huwa wasfu ahlil iman ngir yërëmante kat loolu mooy melaw ñi gëm yàlla jullit ñi dañ leen di xàmmee ci yërëmante gi nga xam ne moo nekk ci seen diggante wér nañu jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni taral muminina fi tarahumihim wa tawaddihim wa taatufihim kamasalil jasadi iza staka minhu udun tadaa lahu sairul jasadi bishahri wal humma nee na jullit ñi daal dañoo war a mel ni jenn jëmm joo xam ni cër bu ca am mettit na muy woowee mboolem cër yëpp ñu jàppale ko jullit ñi noonu lañu war a mel jullit warut di kontaan ak di bég ci tiis wu daal ci mbokki jullitam jullit warut di kontaan xolam di sedd ci naqar wala mitit wu daal ci mbokki jullitam waaye la waroon jullit kay mooy bu tiis wala naqar dalee mbokkim jullitam mu taxaw ci wetam ànd koog moom ba lépp sedd loolu daal moo nekkoon jikko ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam amee woon yar ci sahaba yu tedd ya radiyallahu anhum ba yàlla nettali ko ci alquran suratul hujurat aya ñaar fukkeel ba ak juróom-ñett 28 yàlla ni muhammadun rasulullah
walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum nee na Muhammad daal ndawul yàlla la ab yonent la waaye nee na ñi ànd ak moom di ñi mu yar ci diine ñooñu daal bu xeex ak yéefari jotee da nga naan ñii ñu dëgëri xol lañu dañuy corante ay jaasi di rendante ak ñoom waaye bu ñu dellusee ci seen mbokk jullit nag kenn ku ne dafa ëmbal mbokk jullitam cofeel ak bëggeel ak ñeewante gu rëy rëy wa rahmatuna li ba'din wa tarahumna fi ma baynana min a'zami ma nastajlibu bihi rahmatallahi lana wa bina fi dunya wal axira mbokk yi yërëm gi nga xam ne ñenn ci ñun dañ koy yërëm ñenn ci ñun loolu de bokk na ci li gën a rëy ci liy xëcc yërmande yàlla ci ñun àddina ak alaxira kon jullit day bokk ci lii tax yàlla yërëm ko mooy ku mu tane mu yërëm ko koo tane ci alal nga dimbali ko koo tane ci doole nga dimbali ko koo tane ci wér nga dimbali ko loola dana tax yàlla subhanahu wa taala daal la yërëm loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni arrahimuuna yarhamuhum rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama nee na ñiy yërëme daal yàlla subhanahu wa taala dina leen yërëm kuy def loo tanee nit yërëm ko loo tanee nit dimbali ko yàlla dana la yërëm yàlla dana la dimbali mu ni yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen ki nga yirif ak ci anam boo ko mën a yirifee ki nga bokkal nekk ci kaw suuf di dund yërmande boo mën a am ci moom yàlla subhanahu wa taala dana la yërëm te yërmande yàlla moo gën a dijji moo gën a rëy jàng nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mu ni man laa yarhamu naasa laa yarhamu llahu azza wa jalla ku dut yërëm nit ñi nga tane yàlla subhanahu wa taala du la yërëm te mbokk yi nit ku nekk soxla na yërmande yàlla subhanahu wa taala nit ku ne soxla na njéggalu yàlla subhanahu wa taala nit ku ne soxla na yàlla dàq ko ci sawara ba du fa teere koor gi ñu génn ni ñu ko sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy ñetti xaaj la fukki yu njëkk yi yërmande la fukki yi ci digg bi njéggalu yàlla subhanahu wa taala la ci jaam bi jëlee fukki yi mujj yi jaam bi mi ngi ciy jëlee atqum minan naar moo ñu jot ko ci safara génne turam ci waa sawara loolu lépp ab jullit soxla na ko jàng na jëli sallallahu alayhi wasallam ba tey mu ni irhamu turhamu waghfiru yaghfiru lahu lakum nee na yërëme leen bu ngeen yërëmee yàlla dina leen yërëm jéggale leen bu ngeen jéggale yàlla jéggal leen nit da lay def loo mën a faj sax ci saasa nga ne ko yërëm naa la te yàlla tax yërmande googu mooy tax yàlla yërëm la nit da lay def lu metti loo mën a faj ci saasa nga ne ko baal naa la baal googu nga ko baal dana tax yàlla subhanahu wa taala baal la bal hatta xayawaanu in rahimnaahu rahimanallah fa kayfa bi rahmati insaan mbokk yi jëlale naa nit sax ba ci mala yi muy xar yeeg nag yeeg bëy yeeg fas yi sax boo amee ci ñoom yërmande loolu day waral yàlla subhanahu wa taala daal di lay yërëm comme am xar nga yërëm nag yàlla yërëm la kon boo yërëmee nit waxaale wuñu ko bal kayfa ida kaana hada al insanu alladi rahimnaahu muminan billahi wal yawmil axiri comme nit ci boppam ngay yërëm nit ku moo xam julit la moo xam yéefar la kum ci mën a doon ci nit ñi boo ko yërëmee yàlla yërëm la rawatina nag nga yërëm nit ki nga xam ne julit la gëm yàlla gëm bis penc kon waxaale wuñu ko kon boo yërëmee mala yàlla yërëm la boo yërëmee nit yàlla yërëm la boo yërëmee nag rawatina nit koo xam ne julit la yàlla subhanahu wa taala dana la yërëm waxat sax ana rajulan xaal wér na benn waay ñëw ci benn bis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ya rasulallah inni la arhamu shaata in adbahuha man daal dama am yërmande ci ab gàtt bu ma koy rey bu may rey sax xar dama koy yërëm dama koy ñeewant yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko ni ko wa shaatu in rahimtaha rahimakallah amul benn sikk sàkka ci ne gàtt boobu ngay rey yërëm ko sax dana tax yàlla yërëm la kon ba ci booy rey gàtt yërëm ko sax loola day waral nit ki sunu borom tabaaraka wa taala daal di ko yërëm jàng nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni man rahima walaw tabihata husurin rahimahullahu yawmal qiyama nee na kuy rey donte picc la am picc sax boo koy rey am ci moom yërmande yërëm googu nga koy yërëm ak ñeewant gi loola dana tax yàlla yërëm la dana tax yàlla am ci yow ñeewant wér nañu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy net li benn xista nii anna rajulan raa kalban yakulu sara min al atasi fa axada rajulu xuffa fa jaxalahu yaxrifu lahu bihi hatta arwaahu fa shakara allahu lahu fa daxalahu aljanna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi net li mag ñi benn bis ni leen dafa am benn waay boo xam ni dafa fekk benn xaj mu mar bay yalkat ci suuf ngir warum ndox mu mar bay muucu suuf si ngir wun ndox mu naan moom xaj bi waa ji daal di jël aw dallu botam daal di dem tàng ca ndox ma di ko jox muy naan ba màndi moom xaj boobu bi loolu xewee nee na yàlla daal di gërëm waa ji sant ko ci jëfam jooju ba tax mu dugal ko àjjana kon ki ñeewante ba ci mala sax
di ko toppatoo di ko faj boo ko mënee faj di ko xontu ak di ko dimbali loola dana waral yàlla subhanahu wa taala may jaam bi àjjana dana waral yàlla yërëm ko. li werte woor mooy moom sallallahu alayhi wa sallam deñ na baset wicci amul soxla ci ki nga xam ni bokkut ci ñi yërëm ndawi jullit ñi ku leen yërëmut wégaloo seeni mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deñ na ci yow jullit ñëpp maase nañ deñ ci yow. kon day xam ngeen ni li ñu dégg fan yi ci xale buñ ni ñetti at wala ñeenti at la am ñu sotti ko diw gu tàng ka ko def loolu de xanaa yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi dàq nañ ci jëmmam. ba ñu ko laajee lan la wax mu ni xale bi dafa du dégg dafa bari wax dafa dëgër bopp waaw xale bu dëgër bopp nee woon naa jàpp yóbbu ci sëriñ daara ba mbaa mu yóbbu école ñu yar waaye ngay tàngal diwlin di ko sotti te ka ko def ba ñu wirifee ñu ni wax nañ ni tànta la ci moom tànta bu ma juumut mooy wujj yaay la ci moom mu bokk ak moom kër gi waaye bu ñu xoolee tam ñàkk warmaal mag gi xew ci jamono tey lu mag wax rek xale mën a taxaw saasa daal di koy weddi mbaa wut lu mu ca catal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana bokkul ci ñun ki nga xam ne yëramut suñuy ndaw amul ci ñoom benn ñeewant bokkul ci ñun ki nga xam ne wégul suñuy mag. Anas ibn Malik radiyallahu anhu mi ngi nettali ni maa raaytu ahadan kaana arham bi iyaali min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nee na man daal gisuma kenn nit ku ëpp yërmande ci njabootam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal ay doomam daf leen doon moytul danger du leen seetaan ñuy dugg ci yenn lor yi du leen seetaan ñuy dugg ci yenn danger yi ay jigéenam ay njabootam waa këram ba ci surga yi liggéey ci këram sax Anas mi ci la bokkoon ñoom daf leen doon moytul bépp danger di leen teg ci lépp yoonu lépp lu baax kii de xam ngeen ni du jël loxo mukk di fekk kuy liggéey ci palaasam mu di ko rendi waaye yow bu fekkee da nga rendi nit wala nga jam nit ñu wax la nga ni dama bëgg a ngénte yow yaa ngi xinte woo sagal bakkan daal di tuur bakkan ama diggante sagal bakkan mooy ñoŋal bakkan ak tuur bakkan nga dem tànn tuur bakkan ngir ñoŋale ko bakkan loolu doy waar la mbokk yi te ba tey kooku bi ñu seetee nee nañu ab jigéen ñaaleem la woon boo xam ni xëy na sax ku daan liggéey ak moom la woon moo tax dañuy wax insécurité état bi mënuñu nit ku nekk ñu tofal ci ginnaawam police li ñu war a def mooy yaraat nit ñi la Sëriñ Tuubaa waxoon ni nit ku nekk dafa war wut ab yar te yar ci jëmmi boppam ndax dafa wax ni nit ñi mënee su leen a maase ñoom ñëpp yar leen ci benn yar bu dee fukki bàyyuma la fukki xar boo leen jiitaloon mën ngaa yoru benn yar di leen ci jubbanti fu la neex ñu jëm fa waaye bu doon fukki nit la fukki yar ngay wut ndax nit ñi kenn ku nekk jikkoom kenn ku nekk xelam ak ni muy xalaatee kon nit ñi ñoo war a yar njaboot gi waaye fexe ba yar seen jëmmi bopp ba nga xam ne lu ñu ñàkk daal di mën a doyloo yàlla subhanahu wa taala lu ñu am ñu mën koo sant yàlla waaye su fekkee yow li ngay wut rek mooy tañ nga fi tey def nga fi xewu fi kenn defut yaa fi nekk ñu lay statee ka whatsapp nangam rek nga bëgg loola xëy na ni diw da koy def wala diw da koo am amuloo ko ba tax nga dem di jël bakkan yow de réere nga kàttanu sunu borom subhanahu wa taala waaye réere nga danse bi nekk ci ray bakkan te tey ko fa yahmadallah bokk na ci liy wane ñeewante gi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala da koo ñeewante mbindee fi nag ak yërmande gi yàlla am ci ñun mooy yàlla daal ab jéggalekat la nit ki lu bakkaaram mën a rëy donte dafa fees suuf ci ay bakkaar bu ko tuubee yàlla daal di koy jéggal te du ci faale dara ni mu ko waxee yàlla wax na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot li mu ni sama jaam bi bu defoon bakkaar bu fees suuf dell bu ma tuubalee ma jéggal ko te du ma ci faale dara du ma ci rëylu dara kon nu bakkaar mën a toll yàlla mën na koo jéggale kon loolu day wane yërmandeem bokk na ci liy wane yërmande yàlla subhanahu wa taala mooy aaya ba mu wax ci suratul Araf aaya juróom fukkeel ba ak juróom 55 wa rahmati wasi'at kulla shay'in sama yërmande daal daj na ci lépp sama yërmande yaatu na ci lépp wasi'at fi dunya al barra wal fajir wa hiya yawmal qiyamati lilladhina taqaw xaasa bu dee yërmande yàlla ci àdduna nag ku baax ak ku bon ñoo ci maasi yam kii def wàllu góor jigéen ak ki na ci jumaa ji julli ñoom ñëpp ay jot ci yërmande yàlla dañuy noyyi duñu fay dara dañuy lekk muy rees duñu fay dara dañuy bëgg a tuuri ndox duñu fay dara dañuy bëgg a nelaw tëdd nelaw duñu fay dara yërmande yàlla daal ci àdduna ñu bon ñak ñu baax ñëpp a ci maase mbokk yam mooy arrahman waaye yërmande yàlla keroog alaxira nag ca bis penc ci keroog ca atte ba keroog yàlla da koo jagleel ñi ko ragal mooy ñi ko gëmoon doon ko jaamu te wéetal ko yàlla nañ ci yàlla boole
yërmande yàlla subhanahu wa taala lamboo na mboolem àdduna bi yépp ci yaatug yërmandeg yàlla googu rahiman naasu biha ba'dum ba'da ñenn ci nit ñi ci la ñuy yërëme ñenn ci nit ñi boo gisee nit am góom sax nit ki naan dama koo yërëm dama koo ñeewant loolu lépp mi ngi dugg ci yërmandeg yàlla kon nit ñi yërëmante gi ñuy yërëmante seen diggante loolu dafa dugg ci yaatu gi yërmande yàlla yaatoo rahimat biha al ummu waladaha wal abu awlaada yërmande yàlla yaatu gi mu yaatu ci la yaay di yërëme doom yaay ko am yërmande ci doom la nu doomam mën a mel du ko wàcci du ko sànni du ko boddi loolu lépp dafay dugg ci biir yaatu gi yërmandeg yàlla ni mu yaatoo ci lay baay di yërëme doom wa rahima bi hal kibaaru shigaar yërmandeg yàlla ni mu yaatoo ci la mag di yërëme ndaw mag mi naan ndaw li dama ko yërëm mi ngi raam jëm ci xal yi wala mi ngi raam jëm ci kàmb gi nga dox digganteem ak moom ngir yërëm ko loolu dafa dugg ci biir yaatu gi yërmandeg yàlla yaatoo wala xayawaanu rahima bi hal xayawaan mala yi sax yërëmante gi ñu yërëmante seen diggante mi ngi dugg ci yaatu gi yërmandeg yàlla ndax am picc léeg-léeg góom daal ko rek mbaa deret génn ci moom picc yépp maase wër ko du ñu dem aw mala yi dox ci àll yi bay la xar la nag la léeg-léeg mu génne deret sax mala yépp daal di koy wër ngir yërmande loola mi ngi dugg ci yaatu gi yërmandeg yàlla ay yu baree bari ci alquran yu taftaloo nag ñëw na di leeral yaatu gi yërmande yàlla yaatu bokk na ca la yàlla wax ci suratul baqara juróom benn fukkeel ba ak ñaar falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntu min alxaasirin bu du woon yàlla ngëneelam ak yërmandeem gi mu leen yërëm de di ngeen bokk ñi perte ñi ku yàlla yërëmul rek nga perte yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla yërëm yàlla wax suratul baqara aaya téeméer ba ak juróom fukkeel ak juróom ñeent 159 wa ana tawaabu rahim man yàlla ab jéggalekat laa ab yërëmekat laa ba ci aay yi nga xam ne sax tudd na baatu yërmande yàlla ci alquran boo ko doon seet ak aay yi tudd lii tegtale yërmande yàlla ci alquran boo ko doon seet jéggi na ñaari téeméeri aaya ci alquranu karim aay yi tudd directement baatu yërmande yàlla ak aay yi tudd lii tegtale yërmande yàlla boo ko doon xool jéggi na ñaari téeméeri aaya ci alquran kon loolu li muy tegtale mooy yàlla yërmandeem lu yaatu la ci jaam ñi bal sax aay yi yàlla tuddee yërëm gi mu yërëm mbindeef yépp ci àdduna ku baax ak ku bon boole ko boo ko doon xool ci alquran toll na ci juróom fukki aaya ak juróom ñaar 57 ci ay aaya loolu li muy tegtale mooy yàlla yërëm na lool mbindeefam yi yàlla nag tudd gi mu tudd baatu arrahim muy yërëm gi mu yërëm ñi ko soob ëllëg alaxira boo ko doon xool ci alquran mat na téeméeri aaya yoo xam ni aaya bu ci nekk di nga fa fekk li yàlla tudd ci li muy tegtale jaam bi yërëm gu mu ko nar a yërëm ëllëg alaxira kon loolu li muy wane mooy yërmandeg yàlla yaatu gu mu yaatu ba ci aaya boo ubbi ci alquran aaya ba ca njëkk dafa koy ubbee ñaari yërmande yëpp boore ko ci ñi jàpp ci alquran ni bismillahi rahmaani rahim aaya la am na ci jullit ñi ñu jàpp ci seen jàngat ak seen xam-xam ni bismillahi rahmaani rahim aaya la ci alquran ñi jàpp loolu ñoom dañ naan kon aaya bu ne ci alquran yàlla tudd na ci arrahman tudd ci arrahim baatub yërmande nag melo la woo xam ne dafa dajee taxaw moom sunu borom subhanahu wa taala jotale ko mboolem mbindeef yëpp àdduna ak alaxira lii moo tax nag laa juusu li maxluqin xattu an yusammiya nafsahu bi rahman mooy daganut ci nit mu tudde boppam arrahman doo dégg mukk kun la man maay arrahman loolu daganut ci nit mu tudde boppam arrahman nit nag dana tudd abdurrahman tur bu rafet la waaye nit du tudd arrahman kese du ko tudde boppam loolu daganut ci sariya ndaka noonu daganut sax ci nit ñu koy woowee arrahman mooy daganut mu tudde ko boppam daganut ñu tudde ko arrahman kese yam ca daañ ko woowee abdurrahman abdullahi wala yu demee noonu wala abdul wahab waaye arrahman kese daganut ci nit ci sariya mu tudde ko boppam daganut ci nit ñu tudde ko ko li moo tax sunu borom doon wax ca suratul isra téeméer ak juróom ñetteel ba 108 ni qul ud'u llaha aw ud'u rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la neexee woo ma ci sama tur wi di arrahman ba ma woowee ci arrahman ma wuyu la bu la neexee sax woo ma ci allah boo ma woowee ci sama tur wi allah ma wuyu la ñaar yëpp daal boo ma ci mën a woo nga ma ci tur wi rafet yi ba yéefari sax dañ doon wax naan waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ñaari yàlla la am xanaa bu tayee mu woo yàlla am ci tudd arrahman bu ko neexee ëllëg mu woo yàlla am ci tudd allah moom daal day mel ni ñaari yàlla lay jaamu te xamu ko yàlla ne ayyamma tad'u falahul asmaul husna buñ ma mën a woo ci ñaari tur yooyu bokk ci sama tur yu rafet yi kon yàlla des na ko woo arrahman des na ko woo allah sunu borom tabaraka wa taala ku dijj ay may la ku yaatu yërmande la ci ki nga xam ne ragal na ko di jëf-jëf ju baax lu bàkkaaram rëy bu tuubee
yàlla da koy jéggal loolu day wane yërmande yàlla ndax yàlla masalan su defoon ku def bàkkaar wala njuumte mu defal la benn ñaas wala benn tomb wala benn picc di nga gis ci mbedd mi kuy dox yaramal fees dell ak i ñaas ak i picc waaye nit day dugg ci ruq def garaawaaleem gu rëy def bàkkaaram bu rëy bu génnee ku mu ko waxut du ko xam kon loolu day tegtale yërmande yàlla subhanahu wa taala kii rey soxna si ci Pikine wax nañu ne ba mu defee xew-xew bi ba pare dafa dem ànd ak mbooloo ma di jooy ak di daanooy gànjiri foofu kon kooku xamuñu noonu moo ko def ña ko xamoon di ko defal ca jamono jooja suñu xamoon ne moo ko def moom dana fekk soxna si ca ngoon googu loolu dafa bokk ci liy tegtale yërmande yàlla subhanahu wa taala bi da xadis dafay jigéele yërmande yàlla Omar ibn Khattab mooy nett li nee na daal dafa am benn jigéen boo xam ne dañ ko jàpp ci xare dafa xew ñu jàpp ñu gañe leen jàpp ca ay nit ni mu doon amee bi yoon nag ñu jàpp koo xam ne jigéen la bi ñu koy ndee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen ji fekk dafa am doom ji mi ngi toll ci mu koy nàmpal ween waa ngi diis ndax bëgg na nàmpal doomam te gisu ko soo mi fees dell ci ay weenam mi ngi loru kon nee na muy wër doomam ba yàlla wan ko mu gis ko daal di koy téye ba mu dëgër moom doomam jooju daal di koy jël taf ko ci dënnam di ko nàmpal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool ba yàgg mu wax ni atarawna haadihi taarihatan waladaha fi naar wa hiya taqdiru ala dalika ndax yaakaar ngeen ne soxna si ni mu soppe doomam ji dana ko jël di ko dugal ci sawara wi te fekk moom tay na ko am na ci kàttan ñu ne ko laa ya rasulallah mu ne fa wallahi lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi waladiha maa ngi giñ ci yàlla ni yàlla moo ëpp yërmande soxna si ci doomam ji ma giñaat ci yàlla ni yàlla moo ëpp am na yërmande ju ëpp ji soxna ji am ci doomam ci mbindeef yépp kon loolu day wane yàlla am na yërmande ci mboolem mbindeef yépp boo gisee mu yónni ay yonent wàcc ay téere def ci ay nit def ci ay dënn nit xam-xam ñuy xamle di wax lii la bëgg lii la bañ lépp yërmande yàlla rek lay tegtale ndax bu sooban yàlla kat nii mu ñu bàyyee ci àdduna ñuy def mu ñuy jéggal ñuy juum tey mu ñuy jéggal ñuy wér tey ëllëg mu wéral ñu bu sooban yàlla dara ci yooyu mën na ko ci bañ a fekk sàkk ñu sax bu sooban yàlla mën na ko bañ a def ndax sàkk gim ñu sàkk ak ndigal lim ñu digal ak jéem gi ñuy jéem a góorgóorlu yépp moo ko def ci ñun te buñ ko bàyyi woon du yokk dara ci nguuram du ci wàññi dara bu jëloon jaam ñépp dugal sawara du wàññi dara ci nguuram du ci yokk dara bu jëloon jaam ñépp mbindeef yépp yéefar yeeg ñu koy mooy ñépp dugal àjjana du yokk dara ci nguuram du ko wàññi dara kon indi gi ñu fi indi jëfloo ñu ngir ëllëg mu teral ñu loolu day tegtale yërmande yàlla subhanahu wa taala yërmande yàlla nag dafa yéeme lool ndax léeg-léeg sax nit bëgg laa lor ba far lor jooju yërmande yàlla jiitoo ci xam ngeen suñu mag ñi fi jaaroon di góorgóorlu ci diine ba taxawal fi ni ñu taxawal tey ci diine kenn ku ci nekk ba ngay yëkkatee woote bi yàlla mitit wu nekk jaamu bi yàlla bu yàlla digal mu bañ jéem na la koo teg ñii ñu sëf leen ci gaal yóbbu ñii ñu taal seen i dëkk ñii ñu ray seen i nit ñii ñu jàpp leen ñii nangam lor googu ñu leen doon jéem a lor nag ndake yoo moo leen jural nag réussite bu rëy bi nga xam ne am nañu ko tey ba tey ñuy roy ci ñoom ba tey ñuy jànge ci ñoom ba tey ñuy taxan ci ñoom ba tey ñuy xame sunu diina ci ñoom kon lor léeg-léeg sax nit bëgg la koo def fekk maa ngi lay defaral kon loolu day tegtale yéeme gi nga xam ne yërmande yéeme na léeg-léeg sax sam noonu bu la bëgg a yàqal sax yërmande yàlla dana jube ci loolu yàllaa ngi nettali loolu ci benn aaya ci sourate Imran aaya 173 téeméer ak juróom-ñaar fukkeel ak ñett keroog bi nga xam ne xare dafa am mu musal jullit ñi jox leen gañaay lu rëy wëlbati ko ni fan xalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsasum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu du fadlin azim nee na daal dellu na li leen dal ndam li ngeen am ngañaay li mi ngi dellu ci xéewalu yàlla gim leen xéewale ci pexe mi nga xam ne seen yéefar yi ñi ngi leen ko doon def ba yàlla tegu leen lu ñaaw yàlla jox leen yërmandeem jox leen gëneeram kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci sàkku yërmande yàlla góorgóorlu bu baax a baax ci sàkku yërmande ci suñu diggante yi ab jullit dafa war a am naqar bu déggee lu dal mbokkum jullitam ak fu mu mën a dëkk ndax nii ñuy def naan Sénégal di Mauritanie ak Maroc ak loolu l'islam xamu ko l'islam xamut ay réew l'islam li mu xam mooy jullit charia xamut ay réew xamut Maroc ak xamut Algérie xamut Égypte xamut loolu pexe nit ñi ñoo ko def waaye charia li mu xam mooy jullit ba ne Maroc lu ko naqari yow fii ci Sénégal danaa war a naqari ci saasa ndax yéen a bokk benn yàlla bokk benn yonent bokk lenn lu ñu leen digal ak lu ñu leen tere jullit ba nekk Arabie Saoudite Mauritanie Maroc foo mën a dégg lu naqari jullit ci saasa danaa war a daal di naqari ba nga mel ni benn cër ci biir jëmmam feeg wérut war a am lu la neex waaye nag jullit bu demee ba mu kontaan rek dégg naqar wu daal mbokkum jullitam loolu lu doy waar la
lii xew ci société bi tey koy waxal sax yaa ngay bàyyi xel ndax yorut lu mu la bëgg a lore koo toogal sax yaa ngay geestu ndax yorut lu mu la bëgg a lore ba nga xam ne insécurité bi kenn xamul noo ko mën a misaale tey te lépp ñàkk yar képp la ndax bu fekkee yow nanguwuloo liggéey te lu nit ñi am nga bëgg koo am ni nga ko bëgg a defee mooy sàcc jël yëfi nit agressé këf suñ la gisee nga bëgg a jël seen bakkan far dolli leen ca loolu doy waar la te ba ci mi ngi ci ruq-ruqaat yi ñun suñu kër gii barki de moo njaay matagul semaine benn waay dugg na fi ginnaaw njolloor mooy 2 heures 3 heures 4 heures jàpp 5 heures fekk soxna si dëkk ci kër gi ma nga ca ginnaaw ca waañam di defar xale bu ndaw ne fa bu am 4 ans ne soxna si daa dégg xale bi de am ku muy waxal mu génn ko waa koy waxal mun ko benn waay bi doon ñaan ndox la dugg na fii dugg na ci néeg bi ci saa soxna si daal di jubali ci biir néegam rek fekk mu rocc téléphone am yóbbu mu génn di ko xoole ndake jaar na fii ba réer ko ci ruq-ruqaat yi daal dem ba nii la ci toll loolu nag mbokk yi lu doy waar la boo gaaree oto ñu wekk ba tërë ba yóbbu booy dox boo defee say poos ñu taf ko yóbbu boo dencee ba ci sa biir néeg boo génnee ni yaa ngi dem ci jàkka ji jumaa ji ñëw sax ñu dugg sam néeg gannaaw la jël sa bagage yóbbu loolu doy na waar lool te boo ko fa fekkoon tey jii na muy def mooy bu yore ngànnaay daal di koy jam kon day mel ni ñàkk nga ko fa ñàkk a fekk sax yow loolu moo gën ci yow ndax boo ko fekkoon tey mu xam ne xam nga ko na muy def mooy jël ngànnaay la mu yor dóor la ko amaana sax mu jël sa bakkan yàlla na yàlla musal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم